moom lu ma gis mu ne kii déglu de boobu xamul ne docteur la mu ne kii bu fajul tamit dina faji am na lu mu xam te loo xamoo ko sawaay yàllaa ko wax loolu mu ne kii bi wax du moom loolu connexion la kër ngeen dégg ustaas di ko wax amuñu programme ñëw taxaw di lire programme duñ ko préparé ñëw sur place lay yàlla joxe données yi li ngay waxtaan ak li ngay jëf lenn rek ngay xam mission bi comme ni ba mu déparé xam nga mission bi yow mais est-ce que xam nga ne yow mission en tant que docteur ngay dox mission mais yow moo tax man dimension la man mission bu may dox yàlla ak may leeral mission bu may dox man balaa may génn sama kër yàlla ak may leeral si naka am na solo damay jóg di dem intervention parce que na ngeen bàyyi nañu bàyyi xel ne ñun yow yéene dox bi nga am mais nit ndabal kumpa la dañ lay woo si ndëggu sërëx xamul ki ngay seqal kan la dëmm yi dañ lay soxla ñëpp la soxla bés boo si dajee suñu mel noonu balaa dara di xaw man damay jot signe waaw dañ may jox ay attaque damay waajal di ñëw mission yaa ma woo ma ñëw mission nangam balaa may génn sama kër yàlla dina ma misaal dama fiy dem Bambey ñu woo ma si lu métti ma jóg si xol rek ngay mu dama la affaire du sentiment guddi gi ku nekk woo na ma question bi lan la sëñ bi ndax da nga ñëw suba balaa ñu may woo toujours day am attaque bu ñëw ak sama buntu néeg mooy sama jàpp te amul mission bu may dox dénk nga ko borom bi xanaa loolu mu dina war nga xalaat loolu balaa may génn dégg na dinaa julli ñaar rakkat ni ñu koy defee dénk borom bi moom mi xam ak lu nëbb ak lu feeñ mu gunge ma si mission comme ni mu doon gungee man nii laay dénkee yàlla mais da nga si daj yoo xam ne signes yi da nga koy jot su dee awliya seytaane ngay dajal boo góorgóorlu balaa ngay dem di nga gis mu yónnee la ay missile préparé la dañ naa seen kilifa bu mag imaam la ratib mun naa tudd turam am na fu ma egg ma jot naa njabootu am lu ma def si ñoom keroog bu ma tëggalee programme ñu war a daje te ma wax ko dëgg donc mbir mi si yow la su nekkee dëgg rek la tax a jóg